asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar waaye di leen ñaanal jàmm bu baax te ñaan tawféexi sëriñ bi gën a wasaaroo ci seen jëmm yi di amaan mbégte ak contentement bu baax ci teew gi nga xam ne sunu Boroom dogal na ñu teew ko ci barab bii ngir liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom lañ dëgmal parce que yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa sunu kem kàttan waaye di ko ànd ak nag sunu jàmbaar ja Sëriñ Abdou Salam Mbaye muy bis bu am solo boo xam ne daf koy waajal di bis boo xam ne bisub sant la muy bisub sant Sëriñ Sam bisub sant Sëriñ Sam nag buñ ko waxee mboolem jullit yëpp ñoo ko war a ànd ak ndax ku ne xam na Sëriñ Sam taxawaay bi nga xam ne am na ko ci jullit ñi ngir maanaam fexe jotal kàddam ba jullit yëpp man cee jariñu moom mii nag moo am ci taxawaay bu am solo ci fii mu nekk ci Mauritanie di taxaw mbokki taalibe yi waaye di leen jëriñ di ko jaare ci wax jooju nga xam ne mooy waxi Sëriñ Sam yi ci xam-xamam di ko xam ne suñu borom dénk na ko kon Sëriñ Abdou Salam ñu ngi lay ziar baax a baax di am mbégte ak contentement baax ci toog ak yow fas yéene waxtaane liggéeyu Sëriñ Tuubaa boobu waaye nag ñu fekk bopp Sëriñ Massayar moom it ñun ñëpp miin nañ ko ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci saa soo xamee ne dajee nañ muy bégal ci xasida yi ngir Sëriñ Tuubaa kon sëñ Massayar ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar waaye di am mbégte bu baax a baax xam naa bala ñoo wëyal kàddu gi danañ ko jox mu tijji ak xasida incha allah rabi ñu tijjee ko jotaay bi waaye incha allah rabi bu ñu paree sëñ Massayar dana wax ci waa Mauritanie ngir woote ci mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk fii waaye woote ci mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi waaye woote ci mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi tey wax ashhadu an laa ilaaha illallaah bu ñu paree danañ jox sëriñ Abdou Salam Mbaye mi nga xam ne mooy taxaw bis bi te di ko ànd ak mboolem jullit yi moom it mu wax ci waxtaanal ñu tuuti ci Sëriñ Sam waaye waxtaanal ñu ci bis bi jamono ya nga xam ne moom la ko tàmbali ba suñu jon yàlla tey ji fas yéene ko ànd ak teel bi suñu doy kon xam naa bu ko defee sëriñ Massayar bismillah nga ji tijjil ñu ay bayti xasida بحق مبين لا يهني من زعبان من الحق جاء الحق للحق في زعبان بحق مبين لا يهني من زعبان كتاب به نجاة من الله رحمة وننجو به دنيا وأخرى من الكرب رجعنا من المولى به خير الذي وفزنا به في كل دف وفي جلب لقد مات الذنبا يعني سدلنا يقينا به مولى أساكم لسيدا إذا ما ترون الله يرون لماذا على خيرنا من سره جالب الحب خان لي أداء أجورا وخاتنا إذا الأكرم واب في البعد والقرب تبرقنا الأعداء هو تقوى البلاء به ولن العقيد ببهدا انتفى الجدب سجنا بالإيمان أدانا تربيا بجاه الذي يمدأ قد حدد به
عليه صلاة الله جل جلاله بأسابي عن به أمدل النسبان عليه صلاة الله جل جلاله بأسابي عن لي أفضل الحسبان عليه سلام الله ما دام مصطفى ومن لين المولى بأصحاب الزبان عليه سلام الله ما دام مصطفى ومن لين المولى به أصحاب الزبان. jërëjëf suñu maseer macha allah ci njàng mu am solo moom noonu di la ñaanal baax suñu borom gën a wéral baat bi te gën a nàmm xel mi ba yéene ji nga am ci liggéey suñu daal suñu borom defal la ci lu kaw sa jot xam naa kon bu ko defee rek dañuy daal di jox suñu sëriñ suñu jëwriñ sëñ Abdou Salam bu ko defee mu daal di nuyoo incha allah rek ñu daal di tàmbali waxtaan bi sëñ Abdou Salam nuyu nan la. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim waladdallin bismillahir rahmanir rahim wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. mbokki jullit mbokki taalibe yi gannaaw sant yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala azza wa jalla ñoo ngi julli sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant ak ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko ñaanal Serigne Sayer Mbaye xalifatu maam si Ahmadul Kabir di ko ñaanal si Ibrahima Mbaye mi yàlla dogal mu toog xalifab Serigne Sam di ko ñaanal sëñ Maguette mi ne xalifab sëñ Góora yàlla yàggalee fi kàttanal leen di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Cheikh Moustapha ñu ngi lay nuyu la doon ziar baax a baax. jërëjëf sëriñ Abdou Salam macha allah ci nuyoo bu am solo boobu noonu kon mbokk yi yaakaar naa boo leen gisee jotaay bi ngeen xam ne jotaay la boo xam ne jotaayu xam-xam la jotaay la boo xam ne jotaayu sant la jotaay la boo xam ne lu bari war na fee ruuse ngir mbokki taalibe yi mën a bàyyi xel li nga xam ne moom lañ dëgmal muy bis bi nga xam ne bisum ngërëm la di bisum sant sëriñ Abdou Salam bu ko defee xam naa dañuy daal di ñëw ci laaj yi sëriñ Abdou Salam bis boobu noonu nga xam ne moom ngeen di defal suñu jàmbaar ja sëriñ Sam bis boobu noonu kañ ngeen ko tàmbalee def ak lan moo waral ngeen di def bis bi. waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Moustapha noo ngi lay ziar baax di rafetlu baax a baax laaj bi. alhamdulilah ci wax ji bis bi bisub Serigne Sam la. te bisub Serigne Sam war na kuy jullit. ndaxte boo juree maam Cheikh Ahmadul Kabir. ma nga waxee noo bëggoon wax ñu fa say taaliba yam. dañ réew mépp samay taaliba yam kon nag okk bañ. ndax man ak sama ñaari mag yu baax ñoo fi nekkoon. muy Sëñ Tuubaa ak El Hadj Malick. te ko dem dégg nga ma say taalibe kon bis bi ñëpp la war. te ku ne xam ne Serigne Sam. du Serigne Sam moom li ma koy waxee tariqa Serigne Sam sharia la. di bis bi nag di suñu ñor yaakaar naa 2007 la suñu wajur góor génn àdduna. nga xëy wàcce kaamil suñuy kilifa di jiite sëñ Ngañ Mbay mi suñu xalifa bàyyi si Alaaji Cheikh Biram suñuy mag ak suñu rakki bopp yi nekk fii. sëñ Masamba ak sëñ Modou. bu ñu wàcce kaamil man sama wàll sama yéene ma defal ko sëñ Sam. yàlla dogal loolu ñu ci dox ba 2016 ñu amoon fondation génération sopp Serigne Sam. muy groupe WhatsApp boo xam te ni sëñ maam Cheikhoum sëñ Sam yàlla yokk ay leeram bokkoon na ci suñu kilifa ga ñu ko ci amaat si bis bi ak sëñ Ibrahima ak mboolem jox sëñ Sam gépp daa def tàkku saanu sëñ Sam. lu jiitoo daa def bis sant sëñ Sam di ci ànd ak samay mbokk léeg-léeg ma defar bis sax wutub rajo di jàng kenn di ñëw waaye ma nekk ci rek te xam ni ki may liggéeyal moom ab liggéeyam noonu la demee. ba yàlla dogal waa génération bi def takkusaan sëñ Sam première édition jox ko sëñ Momadou Gueye Sam di professeur anglais boobu ñu woon Dakar Diamniadio nekk fa di jàngale anglais deuxième édition bi jox ko soxna Mama Gueye Sam Louga troisième édition bi jox ma ko ma defee ko boole ko mu jombe sama cen ba def ko takkusaan sëñ Sam waaye bis na di sarga sëñ Maguette Mbaye mi nga xamante ni amuñu ku dul moom man ku ma gis bëgg maa boole sa bopp ak foo mën a bokk léegi nit ñi ma ni ma Mbàkke léegi nit ñi ma ni ma wax sëtub maam Cheikh Mbaye nga lépp suñu Maguette Mbaye ko waral moo ngi koy ñaanal yàlla kàttanal ko li ci war defar moom nga xam ñoom ci dëkk bi nag Serigne Bassirou Mbaye mi nga xam ne suñu Maguette way juróom ndax ab àll fay ñuul moo fa di ñàkk ak Cheikh Abdou Salam Mbaye moom suñu Maguette Mbaye ak sëñ Hassan Mbaye moom suñ góor suñ Maguette ak suñ Maguette Mbaye moom suñ góor moom suñ Maguette leen wax ne bis bi seen bis ñu ngi leen ci woo di leen ci tàll loxo baax di soxla seen ñaan baax a baax bis bi nekk bis boo xam te ne bis bu ñor la nag ndaxte nee naa comme li wax 2007 ba léegi ñoo ngi koy taxawee
waaye comme ni mu demee nii ouvrier ni 2015 la commencé 2015 2016 mun commencé base da ko jàngal suñuy kër di woo suñuy jàngkat moo xam tijaan murit xaadir laayeen ñëpp di ñëw di jàng ba yàlla dogal nag fii ci Mauritanie moom fii mooy 3e édition ci gànnaar bii nii mooy 3e édition ci gànnaar insha allahu taala sëriñ bi jërëjëf suñu Abdou Salam macha allah ci leeral yu am solo yooyu kon yaakaar na ñëpp danañ xam li nga xam ne moo waral suñu Abdou Salam di taxawal bis bi mooy bis boo xam ne mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yi waaye mboolem jullit yi la ko war di àndal kon bis bi mi ngi noonu xam naa kon bu ko defee suñu Abdou Salam wala ñoo xuus rek ci bis bi dañuy bëgg nga ñëwal ñu suñu jàmbaar bi muy Serigne Sam. Serigne Sam Mbaye doomu soxna Fàccaam ak Ahmadul Muxtaar nag turu siiwut la waaye mooy aw turam maam Cheikh Mbaye gi mi ngi jógee diggante Sëriñ Mbàkke Buso ak Serigne Touba ak Alaaji Malik waaw ndaxte ñoo ko tuddee maam Cheikh Ahmadul Kabir suñu Musaa Kase bi noonu ak aw woy ma ngay wax te biir fii zamaanu kulluhum saxiiru yow rek yaa di kabir loolu la waxoon sëñ maam Cheikh Mbaye léegi fii jamono toll ñëpp xale yow rek yaay mag am lu ko Sëñ Mbàkke bu Sëñ Mbàkke bu soo xam li mel ak suñu Seydi Ismaïl wax li mel noonu muy ñoo xam te ne mag ñu bokkal jamono yëpp fonk na ko maam Cheikh di wajur Sëñ Sam Sëñ Sam nag gane jamono ci anam boobu anam bi mu gane jamono ñu ci ëpp sax nee nañ ci taarix wajuróom wu jigéen Sëñ Tuubaa moo jox ndigal maam Cheikh mu jël ko baan ma delsee dana ko jël ko mbaa ma jël ko boo ci amee doom jëloon ñu rek mu jël cofeel gi maam Cheikhum Sëñ Sam Mbaye nee na ma comme si internet rek te wax yi day siiw Sëñ Tuubaa mën naa waxtaan ak maam Cheikh Mbaye ni ko Sam war naa gaaw gane jamono Sëñ Sam indaal ay may boppam yëpp ndaxte bi mu gane jamono ba am juróom-ñaar fan li ñu wax ma joxu tur nit bu amee juróom-ñaar fan bu ne suba la koy tuddal maam Cheikh dafa nekk ci digg kër gi toog ci pilaane mel li nelaw soxna di tux ni ko may da ngay fatu de mu leen fatuma de sama mag ju baax ja moo fa jikkoon dama laaj aw tur mooy Maam Mor Jaara te boo fekk na Maam Mor Jaara génn àdduna kon Sam léppam mag ñoo ko sàkk te Sëñ Sam ne ko xam ne ku nekk bëggoon nga mu nekk sa doom ndaxte ko xam mbàkke ni ñu fonki seenub cër ak li ñu yemale kenn ak Sëñ Tuubaa Cheikh Blad wax na ko sa bàyyi Sëñ Tuubaa gërëm na la ni ko ma ne ñoo bokk bàyyi ne ko Serigne Sam Mbaye xàmmeewu mooy la ab kaamilub alxuraan Cheikh Blad wax na ko loolu ne ko yow sa bàyyi Sëñ Tuubaa gërëm na la xamal ne ko mel na ne man ak yow ñoo bokk bàyyi te mbàkke yaakaar naa nangul loolu kenn ndax ñoom seen bopp sax nangul Sëñ Tuubaa nekk seen bàyyi seenub sëriñ la nekk mu gën a jamono 1922 ndax moom Sëñ Tuubaa juróomi at la fekkante jamono waaye Sëñ Sam nee na di daanaa bi ma nekkee daare Kokki daanaa weranteeg ni ci ay alxuraan te bu gudd Sëñ Tuubaa yoon yaa nekk ci dëgg te it nee na bi mu nekk xale la mokkal miim ya mu xaddimaan gis moo leen xësida gu mag li ci lam ñu la ko ci laa mokkal xësida googu mu nee na mu jël sama enfant gépp jox ko Sëñ Tuubaa mu nekk jëmm joo xam ne se ni ku teel a mokkal alxuraan la moom Sëñ Sam bokk nañ mokk alxuraan Kokki waaye commencé foofu am njàngam ñu ngi naan sëñ Mbay Touré ko jàngal waaye nee na bi ñuy dem sëñ Mbay Touré wajuru jigéen moo ko jàngal loolu nag war nañ cee def ab seetlu ci jigéen ñi alu madrasat albanina jigéen ñi am ci njàngat ba fu ci am sa doom fexeel xam ci moom ci diina lu bari waaye nag da koo indaale ndax nee na Ablaye Diop Sam nee na ma Sëñ Sam ma ko yar Ablaye Diop Sam bàyyi ab tiyaan la mais bàyyi moo jàpp ci loxo jox ko Sëñ Sam am nee na Ablaye Diop Sam dafa ma sox Sëñ Sam ni ko man damay gaaw a fàtte mun ko Ablaye boo bañee gaaw a fàtte da ngay fàtte ko ba nga nekkee xale ca xale ya ca salaan sax mun ko loolu yàgg na mun ko man de ban may tudd lan lay muure mi sama bëti ba tey Sëñ Sam nee na biñ koy feral aay bi ñu bindoon ci mburum daa dëng moo ko jubbanti Sëñ Sam nee na bokk naa ak Yonent bi alayhi salaam menn mbalka ñuy sangu ma jël sama loxom da jóg teg ko ci xadduna bi Seydina Muhammad moom tampon boobu ñu ab Yonent moo koy am da Yonent Sëñ Sam nee na jël naa sama loxo teg ko ci biñ ko nee jamono waajur wu jigéen dem na ci ba ci maam Cheikh ni ko man de laa gis laful ma foofu sax ay lu ñëwagut mu ne ko borom gëdee na ngi gëtam bi mu toolee ci gone ci saayir di dox di daanu mais bu daan dur di dox di daanu maam Cheikh dana waa kër gi naan téeral xale ji maam Cheikh naan gone la waaye fóore la de gone la waaye fóore la loolu it taw li Cheikh Mouhamadou Mountakha wax Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na ci làmmiñam Sëñ Sam yàlla da koo may li tax nit di mokkal xam-xam li tax nit di mokkal te mu defal boppam nit tey jàng te Sëñ Sam bokk na ci njëkk annoncé xalifa Sëñ Mountakha 1992 Daaru Minam waaw la annoncé woon xalifa Sëñ Mountakha bis boobu ñoo ko doon defal sëñ Basiiru bisub saween di alxuraan la tuddoo bis ba waaye bisub sëñ Basiiru la woon bi mu ñëwee day maa ngi nuyu sama ñaari xarit yi nga xam ne benn lanu Serigne Saliou Mbacke ñu bëri lañ jàpp Serigne Saliou Sëñ Tuubaa la waaye Serigne Saliou Mbacke moom Cheikh Modou Moussa Fall ñoo ko Serigne Saliou Mbacke ambassadeur mooy nag mas na nekk ambassadeur Kuwait yaakaar naa mu ni Serigne Saliou Mbacke ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Sëñ Sam daal ni Mountakha waxuma li nekk doom Cheikh Mouhamadou Bachir waaye jukkee boppam ak melo boppam wala ñu bu yàgg daal ni Mountakha ku ma bëgg la ku ma naw ku ma sopp la daal ni Mountakha bëgg naa ko naw naa ko sopp naa ngir ay melo ak jukkoom ak bëggam lu baax daal ni Mountakha dafa bokk ci wommate
dafa bokk ñi xàll yoon leeral ko te womate gi day law ba faaw loolu la waxoon 1992 womate gi la fa faaw kenn wéranteetu ko moom ndax fu mu ne xale Sëñ Tuubaa boole Cheikh Mahamadou Mountakha ba àdduna tukki te gis nga ni mu womate ak bi ñoo dikk ak ni te xeeru université bi lu mu wax dañ ko yëkkati ba mu laal suuf allahu kalimatullahi ulya daan ne bu ñu ko commencé ba dem ñeneen yeggale ko ñooñu bu dikkee ñeneen yeggale ko ñeneen mooy womate gi balaw faaw kooku mooy Serigne Sam mu nekk koo xam te ni tamit dund woon tariqa sharia la doon dund yaakaar naa conférence bu njëkk a def conférence bu génn mi ngi ko defee Tëngéej te ay tijaan la ko doon defal loolu sax bokk na ci sa sabab ma jël cant gi ren jagleel ko tijaan yi fi nekk daayira Serigne Moustapha Sy yi nekk ci dëkk bi ma jagleel leen bis bi ndaxte ak booloo ndax waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu laal alquran wax kon nag bis bi daal sëñ bi ki ñu koy defal kooku la te jar na koo defal te ku ne war na koo defal nag ndaxte nit la gu jël àdduna bépp jox ko nit ñi ndaxte daana wax Abdoulaye Diop Sam daana ko wax mi nekk xalifa maam Cheikh Mbaye Abdoulaye Diop Sam nee na ko danoo bëggoon mais sax luy rëy nag di toog ci kaw mun ko kuy toog doo jëriñ ñu bari da ngay dem di jëriñ nit ñi dikk nga leen di jëriñ daan ni woon maam Cheikhum Sëñ Sam nit bu juma jubee lii nekk ci moom noo gën a xam ci may bëgg a wax mas naa toog bu su njaag mu soonu mu ni waaj jot na de ku waajule waaj naa xamoon adduna bu baax xamoon zahir xamoon baatin waaye jëfandikoo gu woon mas naa Abdoulaye Diop Sam ni ko maam Cheikh Assafoulance maam Cheikhum Sëñ Sam ni ko wékkal ma sama bu mais wékkal ma ko fee waroon naa ci di àjjana Abdoulaye Diop Sam la ma wax ni ubbil ma sama buntu oto waroon naa ci di àjjana waaw mu nekk jëmm joo xam ne sa nii moom macha allahu taala ku mat sëkk li mu doon la waaye jël léppam it jox ko mag ñi surtout ma Cheikhul Khadim liggéey Sëñ Tuubaa liggéey bu rëy nag ci àdduna ndax de bëri na ay action yoo xam te ne mi ngi ci yoonu murid Sëñ Sam mooy fondateur bi lu mel Hizbut Tarqiyyah bu ñu tuddee seen murid nekk université Cheikh Anta Diop Sëñ Sam mooy daan jàngal Masaalikul Jinaan ñu leen charte yi mooy kooku moo ko jàkkee jàngal si morom su daal moo leen tuddee Hizbut Tarqiyyah bindal lu mat ñaar fukki téere ak juróom yoo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bindoo ci xaraam mu toxal ko ci français boo dem université Anta Diop boo dem ca bibliothèque bi da nga ko fekk ak yeneen yoo xam ne liggéey na ko ci yoon bi bëri na ñoo xamante ni dugg na ci islam grâce à Serigne Sam Mbaye bëri na ñoo xamante ni dugg na ci yoon murid grâce à Serigne Sam Mbaye bëri na nit ñoo xamante ne bu ñu wut Serigne dañuy segg di seggaat Serigne si àndal grâce à Serigne Sam Mbaye kon Serigne Sam daal moo ngi defal bis bi te du man ñun dong la war ñëpp la war sëñ Moussa Fall jërëjëf sëñ Abdou Salam macha allah ndax maanaam wax dëgg yàlla kàddu yi dafa am solo lool mat le ndax wax dëgg yàlla képp koo xam ne dégg nga kàddu yi rek da nga ciy jariñ te da nga xam ne ki nga xam ne moom la ñuy wooteel bis bi kat jar na ko ndax ku ne xam ne Sëñ Sam ñoo ngi koy dégg bu baax a baax ndax muy man muy sama morom muy ñeneen ñi nga xam ne yàlla dogal na ñuy topp seen site bi D3S TV danañ tëdd diglu bu waxi Sëñ Sam joo xam ne maanaam danañ leen delloo si waat ci àdduna ci lu bare ci seen wàllu àdduna kon nag loolu ak sant la kon la bis la boo xam ne ñoo ngi ci woo ñëpp bis bi nag ñu ngi ko jàpp le 27 décembre ñu koy defee fii ci Mauritanie xam naa incha allah rabbi dinañ ci ñëwaat bala ñoo ñëw ci loolu xam naa dañuy jàll ci suñu Massaer incha allah rabbi moom mi nga xam ne moom la yàlla dogal mu nekk fii nii ànd ak suñu Abdou Salam bis bi moo woote ci turu waa Mauritanie ngir woo mboolem taalibe yi nga xam ne dañoo nekk fii ci dëkk bi sëñ Massaer bis bi nan ngeen koy waaj. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaare baax di ko ci nuyoo beeg siyaare bi sëñ Muntaxa mu yàgg lool te wér di siyaare sëñ Sidi Mbakke nga xam ne moo suñu xalifa fii ci dëkk bi waaye di la siyaare baax sëñ Moustapha di am mbégte lool ci yow di siyaare sëñ Abdou Salam ñi nga xam ne moo waral jotaay bi waaw bis boobu nag ni ñu koy waajee xam naa ne sax mënuñ ko waxee noonu ndax dafa nekk bis boo xam ne mën naa ne man gànnaar gépp ñu ngi koy wàcc waaw xontuma laa waa Sénégal tamit ñu ngi koy wàcc waaw sëñ Abdou Salam nag nekk ni koo xam si ni nit ku baax la te yaatu lool te bëgg Sëñ Sam lool bis bi nag ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko def téeméer aju tàmbali ren te it mu day ceeg tawfiix ji ah bis bi moom ñu ngi koy waaj bu baax di ci woo mboolem waa gànnaar gépp rek waaw di ci woo mboolem dayra yi ci mel ne dayra diwaanu xasaay njiital Sëriñ Ousseynou Mbodj ci mel ne dayra soxna jaara bu nekk première njiital suñu yaay joor ci woo tamit dayra soxna jaara bu nekk cinquième njiital soxna Fat Diop di ci woo daal mboolem dayra yi fi nekk daal bawuñ kenn dayra bu ñu tudd rek xamal ne ñu ngi lay tudd di ci am di sàkku sa teewaay di fàttali te bi nga xam ne ñoom lañ ko jaglee ku ci mel ne sëñ Ibrahima Jenn moom it ñu ngi koy séenu bu baax ak sëñ Muntaxa yi ñoom it ñu ngi leen di séentu bu baax di ko ñaan yàlla suñu borom guddal fanam bis bi daal sëñ Moustapha mi ngi noonu ñu ngi koy wàcc incha allah rabbi jërëjëf sëñ Massaer macha allah ci leeral yi am solo yi comme noonu ko waxee kon nag mbokk yi nan ko dégg noonu nga xam ne daal bis bi kon bisu murid yi la bisu jullit yi la bisu taalibe yi la kon nag na ko ñëpp boole mbokk waajal moo xam ñi nekk ci biir réew ak ci bitim réew xam naa incha allah rek sëñ Abdou Salam bu ko defee rek ñu daal di ñëw ci mi nga xam ne moom ngay waajee bis bi bis bi nan nga koy waajee ci wàllum
njàngum alxuraan njàngum xasida ca bu ñu ca àggee ca bis ba taxawaay ba lan la. jërëjëf Cheikh Moustapha comme ni nga waxee rek bis bi ni ñu koy waajee bis la boo xam ne ñor nañu lool. ñu koy waajee mooy jiital alxuraan. daaw yaakaar naa jàngoon nañu fanweeri kaamil fi ñu waxee bis bi des na ñaar fukki fan ak nangam te am nañ fanweeri kaamil ak benn. fanweeri kaamil ak benn. ndax ku naan si Abdoulahat Sylla jàng na ci ñaar fukki kaamil. ku naan sëñ maam Thierno Anne di taalibi sëriñ Ibrahima Mbaye ndax sëñ Ibrahima moo nu boole. ndax gàmm gi paase rek bi may suba la gàmm samedi dama nuyu sëñ Ibrahima. mu nuyu ma ni ma sëñ maam Thierno xanaa sa xarit la ma ne ko waaw ni ma boole waat naa leen. sëñ Ibrahima Mbaye moom sëriñ Sam. xay foofu sëñ Sam. moo ko nuyoo ànd ak sëñ Ibrahima. sëñ maam Thierno Anne ab taalibi ci moom la jébbalu. mun ma xanaa maam Thierno sa xarit la de ma ne ko waaw Mbaye de sama xarit la mun a boole waat naa leen moom jàng na fi mu toll nii juróomi kaamil mu ñaar fukki kaamil ak juróom. ku naan sëñ Malick Guèye nekk fii ci gànnaar bokk daayira diwaanu xasaayit jàng na ci ñeenti kaamil mu ñaar fukk ak juróom-ñeent. ku naan sëñ Xaadim Ndaw ca Turki jàngaloon na rakkam ñaari kaamil muy fanweeri kaamil ak benn pour ay ñu waajale ko bis bi. bis ñu koy waajale mooy alquran karim su bis suñu àgg ba bis baat danañ continuer ak njàngam alquran ba bis ba dañ tam ñu boole ko jàng ko xatmu ko taxaw nit ñi teral leen berne leen suñu këm laay kattan. nekkul nag bis boo xam ne dañ ci teg kenn charte wala ci kenn dara dama bëgg lépp lu ci def rek ñu commencé ko suñu jëmmi bopp ji kuñ cay fekk ñu ca waaye daal ñoo ngi koy waaj ñëpp nuñ ko war a waajee kaamil nag ñoo ngi ci ñaanal mboolem ki ab jullit nekk ci ab kaw suuf ak biir suuf yàlla jéggal la yërëm la ndaxte njéggal ak yërmaane ñi nekk ci kaw suuf soxla ko ñekk ci biir soxla nañ ko loolu leen waaje bis bi sëñ Moustapha tey bu am solo noonu nga xam ne moom ngeen ko koy waaje loolu am na solo lool waaye sëñ Abdou Salam bis bi dafa am ñoo xam ne moom ñoo nga ko tuddee comme ndax bi léegi ci sa biir wax ñoo ngi dégg ñu ne da nga ci jël loo xam ne da nga koo duppee ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk yi tijaan yi bis bi ci wàllu boobu nan la demee. bis bi ba mu commencé ba 2007 ba léegi ñaari laa commencé tuddee nit daaw ak rek incha allah daa ma see indoon suñu mbokki xaadir yi dèjà ñu taxaw ko waaye tuddee gi li ci jiital mooy sargal sunub sëriñ sëriñ Maguette Mbaye mi nga xam ne am lu ma wax na ko léegi ak njabootam gi fi nekk ñoo xam ne bis bi ñoo koy ànd ak ñoom mooy sëriñ Bassirou Mbaye ak sëriñ Abdou Salam Mbaye ak sëriñ Assane Mbaye ak sëriñ Maguette Mbaye ñaar ñu ay sëtam lan waaye ñii ak njabootu boppam lan mooy sëriñ Bassirou ak Cheikh Abdou Salam beneen mooy tuddee ko tamit daayiratu mutasidina yi thème bii di waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu maanaam boole jullit yi tuddee ko tamit sëñ Ibrahima Jenn moom suñu wëllëre la suñu xarit la nit ku baax la nit ku taxaw ci zaahir ak ci baatin la ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi nga xamante ni moo tax ñu xam sëñ Ibrahima Jenn te lépp mu defal ko lépp ni moom ak nga xam ne mooy Soxna Jaara Juuf mi nga xam ne dara taxul nag lu dul jàpp gi mu jàpp ngir sëñ Saam dafa ñu teraanga ju rëy ngir sëriñ Saam ak soxna Maguette Diop mi nga xam ne suñu soxna jëwriñ la moo ñu taxaw ci lépp ñoom la ñu féetale bis bi nag du bis bu ñuy féetale kenn ndax sëñ Saam ëpp loolu waaye ñoom wan leen ni sama tolluwaay ci ñoom mooy sëñ Ibrahima Jenn Cheikh Mahamadou Muntaqa Diop ak soxna Jaara Juuf ak soxna Maguette Diop sama tolluwaay ci ñoom ak taxaw gi ma taxaw ak dimbal gi ma dimbali awma lu ëpp loolu ndax man yaakaar naa ni képp ku ñëw sëñ Saam Mbay fa nga may fekk ko def fa nga may bàyyi bis la boo xam te ne dama ci jàpp nit waaye dama ci bàyyi nit ndax man moom fépp laay dem nag ñëpp laa amal jàmm waaye Serigne Sam laa féetal Cheikh Ahmadul Kabir laa féetal loolu yàlla suñu borom subhanahu wa taala dogal te fu ma dem it moom lay tiitaroo moom laay wane kon ñooñu su ma la jëlee bis bii defal Serigne Sam jox leen ko am na fu ma féetee ki koy waxtaan nag mooy Serigne Adama Guèye mooy waxtaane thème bi mooy booloog l'islam booloog jullit yi noonu lay bis bi demee bu ne ba kii nag daan jàng xasaayit ci njiitalu Serigne Ousseynou Mbodj mi nga xamante mooy kilifa diwaanu xasaayit gi fi nekk yëpp diwaanu xasida nag comme ni sëñ Massaer wax bis bu ñuy waaj la ñoom ñëpp nag képp boobu diwaanu xasaayit jaa ngi waaj bis bi waaw mbuutan gépp waaj bis bi waaye daal bis bi daal sëñ bi bisuma fonk bisuma ñor la bis la boo xamante ne yow la moo ko benn bis jaral na ma jaay sama ngor def ci bis bi ndax Serigne Sam moo toll ci man foofu ndax man nu ma mel sëñ Sam la ndax comme la wax leen ci commencement ba rek léeg-léeg nit nuyu ma boole ma ci boppam te fekk bokkuma sax xam ma boole sëñ Sam ma ko waral du sama juddu du sama jukko du sama xam-xam du sama dara waaye maa ngi ci woo mboolem ku nekk si gànnaar ak Sénégal ñëpp suñu kilifa yi féete Sénégal maa ngi leen ci woo sëñ Maguette Mbaye mi nga xam ne ñu koy sargal waaye ak njaboot bopp ma ngi fi ñoom bis bi ñoo koy taxu daaw Serigne Sam Mbaye moom sëñ Maguette fi la ma fekk mu taxaw ci taxawaay bu rafet te nit magam ju baax ji mi ngi fi mooy sëñ Bassirou Mbaye ak rakkam ju baax ji sëñ Abdou Salam Mbaye ak doom ju baax ji sëñ Hassan Mbaye ñi ngi fi ñoo ngi doon ko fi wuutu insha allahu taala taxaw ci bis bi sëñ Maam Moustapha Dieng insha allah jërëjëf sëñ Abdou Salam macha allah ci kàddu yi am solo yoon waaye ci woote bu am solo boobu nga xam ne woote na ko mu jëm ci mboolem mbokki tari yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen site bi di 3STV kon nag bu ko defee xam naa sëñ Massaer bu ko defee nga daal di tàggatoo def sa kàddu bu mujj
ñan ngay woo ci bis bi. waaw Cheikh Moustapha noo ngi santaat bu baax. waaw bis bi daa nekk sax ni ko sëñ Abdou Salam waxee rek bis bi ñu ngi ci woo mboolem koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi mboolem julli rawatina suñu mbokki tijaan yooyu nga xam ne dañ leen cee cërale. di leen ci woo di ci woo tamit suñu mbokku xaadir yi ñëpp rek. waaye di ci woo ñi nga xam ne si nii ñoo nekk ci biir dëkk bi nga xam ne nekk fi ay taalibe di jël Sëriñ Tuubaa nekk ci dëkk bi ñu ngi leen woo ci bis bi. di woo ñi nga xam ne si nii ñu ngi ci bitim réew bis bi daal ñu ngi ciy woote goo xam ne si nii daal. am na fu mu commencé mais amul fu mu yem. di ñaan na yàlla suñu borom eggaluñu ci jàmm ñu def ko ci bisimilah rahmaan àggal ko ci alhamdulilah rabbil alamin te ñaan day ci tawféexi sëriñ bi ci barkeb Cheikhul Khadim di am mbégte lool ci jotaay bi. jërëjëf suñu Massaer macha allah ci woote bu am solo boobu noonu kon mi ngi noonu bis bi ñu ngi nekk le 27 décembre bii ñu jëm incha allah rek di dëppoo vendredi kon nag ñu ngi ci woo ñëpp te di ci talal loxo ñëpp. xam naa nag ñu ngi ci woo sunu mbokki bopp yi nga xam ne ñoo lañ bokkal Serigne Saliou ndax ki nga xam ne moom lañ dara bokk ci ñeen dara jaare bis bi di Soxna Jaara amul lu dul Serigne Saliou yéen waa fondation Doole Soxna Mame Fatou Diakhaté bi ngeen xam ne yéen a ànd ak Soxna Jaara di liggéeyal Serigne Saliou ñoo ngi leen ci woo te di leen ci talal loxo bu baax di ci woo liggéey bi nga xam ne dañuy liggéeyal Serigne bi di ci woo ku mel ne Soxna Ndeye Gisee yor restaurant boo xam ne fii la ko def ci clinique waaye di jàmbaari Serigne Saliou di koo xam ne ab liggéey yaa kon la lépp loo xam ne ñu ngi koy liggéeyal Sëñ Tuubaa rek da ciy dem ba jeex ñu ngi ko ci tàllal loxo kon di ko ci woo muy wëla réew sëñ Ibrahima Diène kon ñoo ngi ko ciy tàllal loxo bu baax te di ko ci woo kon sëñ Abdou Salam bu ko defee lan ngay tàggatoo ci bis bi. di sant rek di sant yàlla di yàlla ñaan yàlla fekk la ñu bis bi ak jàmm te ñu romb ko te yéen a gën ci am yàlla defal na ko comme ni nga ko waxee rek soxna Ndeye Guité moom di wëla réew sëñ Ibrahima Diène na sëñ Ibrahima Diène moom ku ko jàpp ñu jàpp la ku ko bàyyi ñu bàyyi la ndax sunu xarit la sunu mag la sunu kilifa la te wane wu ko ba ci lii ñu sol di ko defee émission moo ñu ko jox te ndeysaan màggal li ñu màggale moo ñu ko jox ba pare ba ñu dem Louga li ñu gàmmoo mu jox ñu ko ma dem woo si Ibrahima moom suñu saam jox ko ñu waxtaan amante kóllëre kon loolu kay la ci ñun ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ni man awma ko dut moom sama xarit la sama wëllër la su ma demee Touba kër lay féete ñoom maa ngi leen ciy woo di ci woo sama mbokk yi nekk Espagne Mohamed Diop di ci woo sama mbokk yi nekk Portugal Serigne Alassane Baro ak mboolem fu nit nekk ci àdduna bi rek ñi sama mbokk yi nekk Amérique Cheikh Moustapha Diouf ak Sa maa ngi leen ci woo di woo ñëw waa Amérique ñoom ñëpp maa ngi leen di woo leen fàttali bis insha allahu taala jërëjëf suñu Abdou Salam xam naa kon bu ko defee rek mbokk yi ñu mel ne kon loolu la ci indi la xam naa bu ko defee dañuy daal di jox suñu Massaer daal koy tëjee ay béyatu xasida di sant ñëpp di ñaan Cheikh Mamadou Mountakha yàlla ko gën a yàggal lool waaye nag di jégalu bu baax nag ndax waroon nañ koo jëkkee muy Serigne Sidi Mbacke moom Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moom la yàlla dogal mu nekk fii ci Gànnaar ànd loog taalibe Sëñ Tuubaa di liggéey Sëñ Tuubaa kenn kàttan kon ñoo ngi koy ñaanal baax suñu borom yàggal ko waaye di ko yëgal bis bi te di ko ci woo bu baax a baax ak mboolem waa fédération Cheikh Khadim bi nga xam ne Serigne Ma Diop moo ko jiite ak waa kuréelu Xidmatul Khadim bi nga xam ne jëlu Sëñ Abdou Saw moo nekk te booba ak mboolem daayira Sëñ Tuubaa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi waaye nag di ci woo bu baax monsieur le ambassadeur Serigne Bira ak Birame Mbodj nga xam ne moo nekk ci ambassade bi waaye di ci woo bu baax a baax nag Serigne Assane Gueye mi nga xam ne moo jiite mboolem Sénégalais ak mboolem ñi nga xam ne dañoo nekk fii nekk ci dëkk bi ñoo leen ci woo bu baax a baax